mboolem murit yi déglu leen ma yéen ci mbiru Seex Anta bu leen nelaw yéen mboolem murit yi déglu leen ma yéen ci mbiri Seex Anta bu leen nelaw yéen mboole murid yi déglu leen ma yéen ci mbiri Seex Anta bu leen nelaw yéen li may nelaw nelaw du teema yeete li may gëlëm gëlëm du teema woote amaana kuy nelaw nelaw na ngir réer waaye bu dee feeyete dootul yandoor bu leen di fàtte Yàlla ak dogal ya ak àtte yaak sañ-sañ yaak mbugal ya kàttan gu ànd ak coobareem ca lay jëf loo gis mu xew mbindeef mënul sañul lëf dogal bu am day lëkkaloo ki xew-xew ngir kuñ gisul war naa la koo ki sew-sew te Yàlla doo ko gis ba xam la muy def loo xejji xejji buur balaq lay yëf ka gën a xejji gën a gis na toom yaa ka jege pey baay gën a gis tiisam ya te Yàlla kat xarit balay musiba ngir dara jaal ko baate muy ku muy baal la Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xayma te balala wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yanam ba aw ca tànki mbër ya lanabluwannakum li saabiriina ahasiba annaasu li kaasibiina moom lañ waxoon yonent yaak labdaal ya ak xutbu yaak waliyu yaak lawtaar ya waxaala xutbu lawliya almakiyu radiya anhu llaahu almakiyu wa fi lxadiisi in ahabba llaahu ubaydu binukbati ibtalaahu فحيثما يستبر اتباعه وحيثما به ارتدى اصطفاه أهل البلاء ليس لهم ميزان وليس ينصر لهم ديوان دقلوا المواخل لدلون ينال أكساب يا ولي يا خجم soo xalamee mbir ya amoon ca baawoon mbiram sëriñ gaawaan wayaf ci baatin seetal borom muñ gañu naa Ayyuba sax yaa ko daa xëccoo di wat ni kooba te teewu ko sant di wax alhamdu moo tax ba Yàlla naa ko ni'mal abdu seetal ma daanu cibteen ñu boole ko ki gaynde yeew ko ci ceen gaynde ya di faf di mar yaram wa muy ree ñu far ko jàngal saara rab yay waare Yaxya na tomba dootu am ci Sénégal noon yaa ko jàpp xar jëmam ya yaari gaal muy bëgg a wax Yàlla yabal Jibriilu ne ko bu ne dootu def marsoolu soo xalamee maam sunu Ibrahima bam laata am xaliilan ak aliima noonam ye génne nañ ko muy bay fii la ba Yàlla rendi loo ko Ismaayila
ñu dellu taalal ko ban ak Namruusa def ko ca biir yàlla seral solom sa seetal ma yonen bañu naa Yanqooba gumba nay at di palamtu néeba dada sembuy rangoñ gannaaw bu Yuusufa sanko ba fum jekki saxoo yaa soofa soo xalamee Yuusufa ak mbokkam ya dellu xalam kasoo mbag tuumaam ya dootoo ragal ku dul Ilaa naasi doo yox-yoxeeti ngir pexem xannaasi natub jullit da yokkay maqaama mbaa muy seppi ñaaw téef bisum xiyaama nattoo di karkaraani lawliyaay ku weddi laajal xayrul anbiyaay mës nañu ko génne mu dem ba Najaraan ñu di ko sànni doj dana day jabaraan noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine biis rabbi la Mustafa dem Madina Mustafa fanaan na ci xunti Mustafa fanaan na ci ay doj ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj fañ nañ ko tàbbal ko ci biiru sarwaan jox nañ ko tooke teew ko doy kiimaan keroog la Yàlla wàcce saaru naas ak falaxe mocc ko xayrun naasi bisab keroog la Yàlla daay li kiifar yëkkati lislaam loolu doy nab tiitar duniyaa xanaa du moo di sinnal mu'miniin wa jannatul kaafiriin ñi ñaar duñu mene dogal bu am Yàlla ko def te xam na di ay diiw soo gërëmul gërëm na seetal saxaaba ya gannaaw yonen ba wareefu ko wax ku xamul baatin ba am na ci mbir yoo xam ni làmmiñ du ko laal am na ci mbir yoo xam ni def na ko misaal fa wajabal am sa ko amma sajara waaye danaa la fi mosal file dara ndax ku xamul yaaram mu dolli ko waar ku man arab na seeti noorul absar gannaaw Rasulullah ak Siddiqo lañu rendi Seydina Usmaan dellu jam Faaruq gannaaw Rasulullah ak Siddiqo lañu rendi Usmaan dellu jam Faaruq Seydina Usmaan rey nañ ko Seydina Usmaan tuumaal nañ ko jàpp Marwaan ma sooke mbir ya déglu leen yéen gaawan ngaw nañu kër ga 40 yawma wa tis'atan lii doy na fecci waruma kenn mës la gis nañu rey Abdallahi dañu ko salab dog ba wër na lay yawmal jamal toj nañ ba tub càmmooñ ba bis ba ca des ñu toj ba tub ndeyjoor ba Muhammadum Ababakar Siddiqo reyin wa jar na waaju nekk yuuxu rey nañ ko wat ko sànni ci santaare taxan jafal ko boole ko ximaare Aliyun Aydara ma doon jàmbaar ja Aliyun Aydara ma doon jàmbaar ja Aliyun Aydara ma doon jàmbaar ja Abul Husayn wal Hasan yaakaar ja bañam ya rey nañ ko ca réewam koofa ngir weddi Yàlla gaañu rab ko foofa Seydina Aliyun fu muy jullee fajar la ibnu Maljam fab jaasi ñëw bett ko dal di koy jam seetal Useynu yawma suura lañu ko rey ca réewi Karbala noon yaa nga yor bopp ba gannaaw bu deena lammiñ wanaa sa ya'lamul laziina seetal Aslaan
noonam ya dañ ko tooke mu dal di faatu soxna saa ko sooke ñoo tooke Saadiq dellu tooke Baaxir ñoo tooke Zeynul Abidin Taahir sëtub Rasuulullaahi Muusal Kaadime gënee fu ko am ngor ci doomi Haashime taal nañu néegam ca kawam ca Baxdaad tëj nañ koy at baat ba mel ni ak raat Yanqooba doomi waajun naa Daawuda kookaara yub na tu xasal mooy waada fukki at ak juróom la am ci bën aw mburu lay réeree te mës na génn seetal Anas baayu Limaamu Maalike doomam a xal ngeen mi tax nuy saaliki tëj nan koy at ci kasoom la faatoo mbër ma ko jullee wuutu foofa faatu xanaa xamoo xilaaju suuf yooyu mbër dóor nañ ko waxtu tàkkusaan junni ya mu tëx a weddi gaaña far ko rendi sànni ca daj la taamoon nay ñin xanaa xamoo Jaafara doomi Yaxya tëj nañ ko far ko rendi jëng Yaxya na Muntasir def Mutawakkil baayam ba ni fu ko gis rey ko doon ni gaayam kenn mës la gis nañu rey Abdal Qaahir ak Muttaqa ak Musta'iin ak Naasir dañ leen a tër daaj pontu mbooleem cër ya togg betteex sotti ca mbooleem gët ya Abbaas borom daara jawoon ca Misra tëj nañ koy at far ko rey fa Bisra borom jumaa jawoon ca Faakahaani tëj nañ ko far ko rendi toj Bunyaan xanaa xamoo Mansuur Sayfuddiin moom lañu génne woon mu dem ba Siin seetal ma kañ dàq ca réewi sore ya mu jóge Misra ya daw ba Laskandara ya ñu jot ko far ko jàpp tëj ko foofa te waawa waxtu moo defoon xalifa dem xulafaawu yay doonay Rasuulu ñoom lañu def ni kenn warta woolu soo xalamee saa saliyon saaraan kalaame nañ leen nattu leen shihraani soo xalamee waroom yeneen ti ngir ya doo gis ku daj lañu dajoon ca buur ya Ahmadu Hanbal marawoon ca ngir ya ñeneen ti jëng lañu defoon ca yeel ya daa nañ ko caw tiimir yal suba ngoon te mas la weddi yàlla mas la may yoon wa yaxtimul Qur'aan kulla yawmi maa qiyaamihi mudiima sawme ci lii la sax ba Mu'tasim xëy faatu buur ba ko tëj lu woon taxul mu yaatu ba Mu'tasim faatoo ñu xëy fal Waasiq mu yee salaat kasom ba dóor ya far sax soo xalamee kasob Abu Hanifa at ma Abu Jaafar defeb xalifa kon doo xalaatal Siidi al Muxtaar tiimiiri yar la daa añee kareere tiimiiri rakka yu ñu bee alhamdu la daa def ak naafila dóor a werdu wa yaxtimul Qur'aana kulla yawmi maa xiyaami mudiima sawmi ci lii la sax ba Mu'tasim faatoo ci lii la sax ba faatu wër na Bagdaad fii yawmin jum'atin la war ci ak jaat soo xalamee fitnay Limaamu Maalik ngir waxi Haaruun ar-Rashiid al-Maalik kon nga ne ndax Maalik amul karaama te xam ni day ragal ëllëg malaama seetal mbirum Amiina ak Maamoona te xam ni ñoo dogoo géñug Haaruuna da ko yalam ba xam ni gaaya deefa mu rey ko daldi xëy defub xalifa su ngeen gamul lii yeen muriiti gaawaan ngeen daldi yër téereb Xayaatul Xayawaan te xam ni tey budul kon ak Faranse mbir ma amoon dana amaat ca saasi lañu defoon gaaya gamoon yonen ba misaal ma war naa am ci gaayu Bamba
waaye Farañse not nu buuru Sénégal ñii ñu fetal ñii ñu dugal ci seeni gaal ñii génn gàddaay far di dem ba faatoo ñii joxe seeni ngànnaay ne ndax nu yaatu fam nañu saamoo di cere wa soose yóbbu Gabon booleeg Birama Siise taalal ko pour bañ daal ak kay bolañse def ko ci biir la xawla bi Farañse ñoo génne lab du jol bi réewam ñooro rak ray makki doom ja jàll Fuuta Tooro ñoo génne lab du jol bi réewam ñooro ray makki doom ja jàll Fuuta Tooro ñoo dellu ray almaami Abdul Bukar Ahmadu Seyxu jàpp Abdul Xaadar jàpp rakkam almaami Haali Bokar yóbbu Gabon doom ja ñu wan ko Fuuta ñoo génne Alburi ki Samba Ceena fukraasi yéen penku ne leen ma waawaaw wuuri Kajoor ya fa ne woon ca baawoon ñoo leen toxal xëy taxawal Tiwaawoon raatale doomi buur ya woon fa Saalum raatale Siin Gànnaar taxaw ne Maalum sëriñ sa woon diggante Waaloŋ Njaambur ñu jàpp leen kenn defatul ab jaambur ay na sëriñ Makka Biraama Xaadi ñoo ko ne cas te moo rawoon koy xaadi surtout Matar Ndumbe ma santoon Kokki Ahmadu Aminata ñoo ko sañ nan jiima dëddu àddina ak bonam ga te xam ni waaju ay walayam ga duniyaa di tiisi gaa yi jëm ci yàlla tey àjjana yi féeri weddi yàlla ku weddi seetal Ahmad al Makkiyu bam laata doon Ahmad al Makkiyu noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari sandar ma saa ko naa Ndar ngay jaari noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari sandar ma yaa nga naa ko Ndar ngay jaari mu jaari Ndar muy bëgg a mel nag Daaru ñu daldi koy jallax mu wéy Ndakaaru soo xalamee yaari guddi Ndakaaru ba digg wax ja ca mbër ma wax nga waaru إذا ذكرت ذلك المبيت وذلك الأمين والثبوت طارت إلى الجهات بالأرماح نفسي ولكن زب عني الماحي noon yaa ko génne foofu yóbbu Galwa mu sax juróom ñaari atam ci balwa dem na Konaakiri ba dem Mayomba te mas la yox-yoxi ba del si Tuuba kasoog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi du tee Sëriñ Tuuba di way jinaasi mu ñëw ñu fab quartier ya boole mbaaxaan ci kawi tuuma lépp def ay caaxaan ngal doole Bamba du moromam kàccoor ngaaxi tukkal deefu ko birgal mboccoor yen banu yenoon xutbu yaak labdaale te attanuñ ko moo ko fab raw gaaña dëngiñ di wi te tawatul balaaya soorati Lamwaane lam ci laayam sëriñ si naaxis lañu Bambay kaamil mbër yëpp suq lañu Bambay kaabal man shakka fi daalika fal yujarribi wa man yujarribi ba abi taxarrube xandeer akub dërëm akub diinaaru ñooyam fi daam te du may day naaru Bamba komal moo de doonay Rasuulu moo ñeme mooy kenn ku wecci mbooloo waxiila rabbu rajulin ka alfi wa rubba alfin xiimatan ka uffi muhammadun fardun yafooqu tasniya wa faaqa jaman wal hadaaya muxniya sëriñ bi ñam soo ca xiyaas mu yees ko te moom palaas boo ko wutal mu fees ko sëriñ bi aslëf ciw desam la jandal Cheikh Anta moo tax noon ya fab ko randal ku donn zaahir war a jënd baatin zaahir balaa mën a taxaw am baatin kuy rëbb day xiifa kamar sax mbaa mu nangoo guddee mbaa du fetal luñ taamu jaaraama maam Cheikh Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabete gëm yonen ba yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuubaa ni roowu la kenn gëm yàlla gëm yonen ba am sëriñ ba moo tax nga gëm dogal ba tan yan ba gëmuk dogal te aw ndigal fukraay
faraas nii la sëriñ bi def baraw faraas sa yen bu rëy bii diis na mboolem Sénégal te tawatu kalaami woo ni'mar rijaal far rajulu man yasbiru fi baliyatin wa ni'amin haythu tafi sabran jamilan bakka yaa wakiir yaa wóolu rabbul arsi maa la wóolu nattu yu rëy booleeg bari jaloore ànd ak guddëb tënk la mbar yay loore yaa fi demoon Konaakiri ki Kongo fekki Sëriñ Tuuba ne leen ma gongo yaa bari ay ndam te bari jaloore yaa dem ba romb géej ga romb Tuure Cheikh Anta yaa aji umra dem Minan dem Arafa yaa dem Safa dem Marwata Musdalifa ziyaara fi Madinatul Munawwara mani fula gàkkal araam nga sabara Ahmadu Njaay mayoru Ibrahima yaa leen xamal maqaama Ibrahima ramu nga leen tàggoona ñoo sunu ba ziyaara nan Tayba ziyaara Tuuba Cheikh Anta ajaale nga ngër wammataale say doom tabante Bamba samba yaqoo sam koom fa pabiyang ba fa Rasuulullaay yut ko Sëriñ Tuuba ndamul walaay salaw lu ngaw ngañ ci wàllu Yàlla fees nga palaas santal tuulu Yàlla yow la farañse teg na tuy maarabu ngir xam ne man nga xawsu man nga xutbu yoonu murid sempi nga seenu raaya saw des la nii giiroo baam hidaaya sa mbuur la gaayay xeñtu fii ba gànnaar nëkka nga jug ñu tuddi Siidil Muxtaar Seex Anta yaa njëkk aj Makka ci yoonu Bamba yaay sant yi ku ci yoonu Sayxu Bamba lu nekk yaa ko njëkk am ci soodaan yaa nuy musal dinu musal ci ay daan yaay dimbalal réew mi ci atum bekkoor yaa daale bal waa doole yee ñi fii bu jirimi ak miskini ak ñi baayo ak muslukati waaju ñëw nga waayo amaana kuy dogoy we tax baaram ba te xam ne yaa sanal ndayam baayam ba mënee fu laa suxlu ba far sa ndam yi mënee fu laa got ba suul sa jëfi yaa war a sant Yàlla ak Yonent ba ngir fa taxaw rangoo nga nii li Bamba takkal na la medaayu baatin amul ku koy tekki lu dul boroom kun borom Sëriñ Tuuba mënee fu ko daan ma ngay takkay ndomba fa peyi diiwaan Maam Anta Njaay wàcc na juru nab yaaram juru ilimaan galli wuleen ci maaram yaaram du gam-gam loog sa gan baaxaadam wallaahi waaju nekk xam na maasam taxawlu naa lii doy na gaayu baaxi waaju ko dégg war a muñ balaay te war a muñ nattu yàgg bekkoor bi te war a tuub bon bon yàgg bàkkaar bi ilay tubtu tawbatan nasuha min kulli ma faaltu qabiha budul kono xalaati ñi parnoosi danaa fi way mu defal waasoosi aadana lahu min ash-shaytaani wa kulli haasidin min al-jiiraani wa min tafassuqin wa min takabburin wa min tahawudin wa min tanassuni seytaane day mbër muy liggéeyoo xale tubaab di ab dëggam digal loo feebale xanaa yëgoo ci alxuraan la Yàlla wax inna shayaatiina yuuxuuna ilaa naafiq yaa ngi daw deraam ngir jamono jàngal isaala qul laziina aamanu bu ñu demee Tuuba niroog waa Tuuba te bu ñu demee ci réew mi mel ni kooba waaye Sëriñ Tuuba mënee fu ko nax mënee fu ko jublan ku tawlu day tax tabaarakallaahu na
def buutam ya ci Ahmad al Maamoon ak rakkam ya jam sañu naa Ahmadu Faati Tuure yal nañ ko tuuri may yu day waa Tuure te Bamba boole nu ci góoru diiwaan te fa borom gaawaan mu dellu gaawaan te yal na waa Tumbakunda ki koor te yal na waa Tambacounda ki ñooro jébbalu ak sigoo ki Fuuta Tooro te taal ba Bamba taal ci réew mi yal na ko seex dekkali far ci réew mi te dem gi yal na dolli kuy maqaama ak i ngërëm keroog bisum xiyaama amiin amiin wa sallallahu ala nabiyyina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa kulli muntamin lahu fil hizbi wa radiyallahu anil khadim ma'a talamizati bil makhdumi wa wahaballahu bihim li Musa ànd ak Sëriñ Tuuba te tàggu buusa wa wahaballahu bihim li Musa ànd ak Sëriñ Tuuba te tàggu buusa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin rahmatan wa barakatan min allahi wa kun amami wa kun khalfi wa kun wasati wa fi min ismar ya rajaa